la bataille de Danki bokk na ci xare yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mag ci li nga xam ne mooy taarixu Sénégal xare bi mi ngi amoon 1549 si at moomu la réewu wolof yépp dajee ngir dakkaat li nga xam ne mooy nguuru Jolof ñu di ko wax l'empire du Jolof. si jamono jooju Làlle Fally Njaay moom moo nekkoon ki nga xam ne mooy buur ba Jolof nekkoon ki nga xam ne moom moo yilifoon lépp loo xam ne jege ne ko ci jamono yooyu. kii di Kajoor wala Kayoor dañ daan joxe at mu nekk li nga xam ne mooy impôt. bi nga xamee ni Faa Njuugu Faal faatu na ci la bàyyee ak doomam ji di Amari Ngoone Sabel ngir at mu nekk muy yóbbu li nga xam ne mooy impôt yi ci buur ba Jolof. bi nga xamee ni Amari Ngoone Sabel yóbbu na li nga xam ne mooy impôt yi, buur ba Jolof daf koo xamal ne ko Kajoor mënul génn ci samay loxo, maanaam Kajoor ak mboolem lu bokk ci Kajoor man maay ki nga xam ne maa koo yilif. kii di Amari Ngoone Sabel ca fidwa ca jom ja ak jàmbaar ja ne ko su ma delloo dootoo gis lenn loo xam ne luy niroo impôt la. bi nga xamee ne Amari Ngoone Sabel dellu na dafa la dajale waa Kajoor gépp. kii di buur ba Jolof daal di génnee waa Jolof yépp ngir ñiiwal doole ki nga xam ne mooy Amari Ngoone Sabel. ñoom ñii nag ci loolu ci leen dajee fa la ñuy wax Danki nekk diggante Kajoor ak Bawal ci wetu Taïf ak Mbàkke. kii di Amari Ngoone Sabel nekkoon koo xam ne ku am pexe la, ku bari xalaat la ci li nga xam ne moo jëm ci xare bi. si xare boobu kii di Amari Ngoone Sabel ci la reyee ki nga xam ne mooy Làlle Fally Njaay. Jolof seen buur ba daanu, mboolem Jolof daal di jaxasoo, ñii di Kayoor daal di gañe li nga xam ne mooy xeex bi. si lii nag ci la Kayoor daal di taxawee. bi nga xamee ne lii xew na, ñii di Jolof dañoo mujjee nekk réew mu ndaw ci kaw suuf si, ndax ni nga xam ne Amari Ngoone Sabel def na leen ko dañuy bokkoon ci ñoom ñëpp daal di génn. kii di Amari Ngoone Sabel ku ñu war a delloo jukkal la, ndax tey jii moo tax ba wolof yi am li nga xam ne moo di seen indépendance. bu fekkee vidéo bi neex na la, maa ngi lay ñaan nga abonné te partagé ko. bu dee am nga lenn loo xam ne moom nga ñu ci wax, bind ñu ko ci commentaire yi wala nga envoyé ñu ko seen numéro. jërë ngeen jëf.